voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi xam ne lañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité xam ngeen ko ñu leen koy defal fii ci 94. voilà bala ñu dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walfu Sénégal kay faxaal bi xeer mi ziyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn tey nag ku nekk xam ne actualité bi moom assemblée nationale la assemblée nationale nag tey moom neex na lool maanaam Ousmane Sonko wàcceeti na ko voilà sénégalais yu bari dañuy wax ne waaw kay ña daw de la tax ñu daw xam nañ ko waaye daal dafa mel ni tey jii moom Papa Djibril Fall jël na wàllam ci nag wi voilà benn sénégalais nag day wax naan man assemblée nationale bu ma sañoon Ousmane Sonko képp mooy wax bu ñëwee rek voilà na question yi voilà bu fa keneen jël kàddu ma ne ko déet du noonu assemblée nationale moom buñ ko bëggee jàpp moom du neex di moom kay da ngay bàyyi gars yi wax parce que dafa am ñoo xam ne ni indi nañ seen i xalaat ak seen i laaj voilà wala boog indi nañ xalaatu sénégalais yi ndax am na ko fa laaj lu jëm ci wàllu maanaam am na ko fa laaj lu jëm ci wàllu commerce bi jënd meeg njaay mi voilà dafa am ñoo xam ne nii bu nee wàññi nañ daal daanaka mën naa ne wàññi bi dañ koy dégg nii rek waaye amut voilà loolu yëpp nag benn député boo xam ne nii xam na askan wi lañ soxla mu wax ko loolu mu wax noonu loolu askan wi yëpp wax wàññi nañ waaye moom it na xam ne gaa yaa ngi ci régler problème boobu noonu te dinañ ko régler ndax wàññi nañ ba noppi te ñëpp xam nañ ne wàññi nañ waaye aywa lan moo tax yenn ci commerçant yi wàññiwul xam naa ne ndaw si loolu la bëggoon a wax moo tax nag voilà bi mu ci posé ay question tontu nañ ko ci voilà assemblée nationale nag jar na dem di seetaani quoi vraiment jar na dem boo demee nga yëg tribune di seetaan parce que vraiment Ousmane Sonko la ma waxoon rek lay waxaat voilà kenn du dégg ay waxam naan lu mu wax voilà Ousmane Sonko lan la wax fii déglu ay waxam ba pare naan xamul lu mu wax Ousmane Sonko lan la wax non loolu du am ci jamono bii ñu toll nit la koo xam ne ni nam meloon rek la mel ba léegi lam doon porté rek voilà ba tey ba fii may waxe yow nii amul lenn loo xam ne ni mën nga koo gis lu différent quoi loo xam ne nii mën nga ne Ousmane Sonko kat am na leneen lu bees loo xam ne soppeeku na nangam déedéet nisaan rek li naa li naan nisaan voilà jubal rek voilà moom kay nii déedéet Ousmane moom nii rek moo tax leer na ci bopp ñi nga xam ne dañuy nekk ci deram bi rek guddi ak bëccëg mel ni moom wax dëgg yàlla nit bu fekkee da ngaa toog ci ay plateau di wax da ngay indi ay argument yu wér te leer boo dee indi sa ay xalaat ci réew mi da ngay dem gëstu ji bu baax a baax maanaam dañoo toll ci moment boo xam ne nii war nañoo mën a régler suñu problème ci nan mooy lu jëm ci wàllu mbay meeg wala lu jëm ci wàllu dund geeg yooyu yëpp nga xam ne nii gis na ni maanaam mi ngi réglé wu mu jëm ci wàllu mbay mi nan la ñuy fexe ba développé ngeen dem gëstu ji loolu indi ko comme yéen am ngeen ay moyens waaye am ay moyens ba pare toog ci ay plateau amu leen lenn lu ngeen wax ba sénégalais yi xam ni yéen ñii moom sa waay jërëtu leen a déglu ndax lañ naan débat bi dafa kawe maanaam niveau bi fi mu toll dafa yéeg te day gën a yéeg fi mu toll niveau bi Ousmane Sonko du ko yéegal ba daanaka mën naa ne fi mu toll ni chroniqueurs yi amatul lu ñu wax ñenn ci journalistes yi sax amatul lu ñu wax ndax gouvernement bii moom danoo ñàkk seen bopp maanaam liñ naan boo nekkul technicien voilà parce que nekkoo koo xam ne ni ko xarañ nga
yaakaar naa ni gouvernement bi mënoo leen a bët information dootu leen ko am ci ñi te ñoom li ñuy def chaque jour saa su nekk mi ngi dox ni mu war a doxee voilà parce que ñoom xam nañ ñoom ñan lañ te loolu dafa neex Ousmane Sonko boo déggee rek ni muy waxee ci assemblée nationale bi da nga xam ne ñii moom xam nañ fi ñu jëm te ñun chaque jour saa su nekk dañ ko doon wax voilà ñun chaque jour saa su ne dañ ko doon wax dama daan wax naan débat bi danañ ko yéegal ba mu kawee voilà danañ dem ba toll foo xam ne ku nekkul ku maanaam ku jàngul technique maanaam nekkoo koo xam ne ku xarañ nga voilà nekkoo koo xam da ngay attaqué ay nit ak di dóor ci kaw ak di bañ sam réew di bañ ay nit yow daanaka mën naa ne doo xam dara ci gouvernement bi ni ñuy doxee doo ci xam dara parce que da ngay iñaan ba iñaan gi day muur loolu yëpp da ngay jàpp ni maanaam la ngay wax te foofu fekk ne débat bi jóge na foofu bu yàgg toog di wax ci kaw yi nit di dóor ci kaw yi nit di dóor ci réew mi nii dund gi na fi na yéen sañatu leen a toog ci ay télé naan dund gi dafa seer de xam nga sañatu leen ko maanaam toog ci ay télé naan dund gi dafa seer sañatu leen ko léegi ndax loolu bu ngeen ko waxee sénégalais yi leen fekk foofu noonu ci télé bu ngeen mën di toog sénégalais yi leen fay fekk ndax sénégalais yi ñoom defuñu voilà moo tax faw ngeen dem rooti jiwaat faw ngeen dem jàngi jiwaat faw ngeen dem wuti jiwaat xam-xam parce que débat bi dina kawe goo xam ne nii boo ko jotul rek nga xam ne ci yow la rek parce que fi ngeen nekk Sénégal da koy dépassé moo tax gouvernement bi macha allah duñu ay cuune de ay punk la fi ne ay boromi xam-xam maanaam foruñu xam-xam bi déedéet defuñu ay pexe ba am xam-xam bi dañ koo jàng xam ko maîtriser ko bu baax a baax moo tax kenn ku ci nekk boo ñëwee Assemblée nationale di laaj sab tonton ngi lay xaar moo tax Ousmane Sonko macha allah jàng rek moo wóor voilà gëstu ji xam-xam rek moo wóor am réew kenn du ko yore ci tappale ak njuuj njaaj ak ya ci aju waaye kenn du nax ay doomu aadama yoo xam dañoo yeewu ba ni jar moo tax yéen chroniqueurs yi nga xam ne da ngeen a bëgg am xam-xam wala da ngeen a bëgg di wax ci réew mi wala da ngeen a bëgg di wax ci gouvernement bi dem leen ngeen wuti jiwaat xam-xam te jàng lan mooy technique ci la bokk de cey yàlla Ousmane Sonko xam naa daal patriote yëpp kontaan nañ ci Ousmane Sonko parce que wax dëgg yàlla li mu wax leer na xam nga ay chroniqueurs yoo xam ne kenn xamul fu ñu bawoo ñu jékki-jékki rek ñu jox leen micro yi taalal leen caméra yi sa waay ñuy wax rek di dóor ci kaw Ousmane Sonko mais sa waay loolu day jeex lii nag leer na Assemblée nationale la ko waxee kan seeti leen leneen lu ngeen mën a wax te génn ci moom ndax moom réew mee ko ñor te mi ngi def kémt lay kattan pour réew mi avancer chaque jour mi ngi leen di junj naa leen dee leen wax ci réew mi fi mu toll àdduna bi fi mu toll góor guerre commerciale bi barki démb dong laa ko wax voilà alhamdulilah ma nga ne wax na ko ten daal man wax dëgg yàlla gars yu bari jàpp naa ne ñu ngi may voilà ñu ngi seetaan samay vidéo daal vraiment ndax ma Bouba Diagne tamit am na lu wax te waxoon naa ko te gis naa ni macha allah wax na ko biir Assemblée nationale kan man dafa mel ni wax dëgg yàlla ponkal yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ñi ngi déglu samay vidéo te noonu laa ko bëggee man ñii laa soxla voilà man soxlu ma voilà yaa ma gën a xam ak ñi nga xam ne dañ may topp wax dëgg yàlla di ma jàppale ci côté yëpp xeebu ma leen waaye xam nga Ousmane day koo xam ne nii macha allah héros la xam naa ni moom lu n'importe ak ministre yi nga xam ne macha allah ay borome xam-xam lañ voilà kon ñun bu ñu waxee dara ñu dégg ak ni ñuy waxee dañuy gën a góorgóorluwaat baax gën a fukki saat gën a gëstuwaat voilà te xam ni wax dëgg yàlla ñun jàpp nañ ni wax dëgg yàlla ñoo ko ca yoon wax ñun moom duñ tooñ kenn duñ saaga kenn ñun réew mi nu ñor wallahi nañ réew mi nu ñor ndax boo génnee ba dem ci ay réew yoo xam ne boo leen laajee dañ naan la Sénégal ak Maroc xam nga Maroc ak Sénégal rawante wuñ woon dara te daanaka yu baree bari nag dañ koo nuróole foofu moom day gën a guddal sax vidéo bi waaye boo laajee def say gëstu def say ay recherche ci naar yi nga xam ne am na ñoo xam ne ay borom xam-xam dañoo gëstu dañ lay wax ne Sénégal ak Maroc xaal bi xaal voilà wax ak yow ci yu bare ci naar yoo xam ne vidéo bi du ko voilà mate waaye dañ lay wax ne Sénégal ak Maroc dañoo tolloo woon ci lépp voilà te xoolal tey Maroc dem na yoonam bu yàgg voilà côté ban la focus mooy mbay mi te chaque jour saa su nekk Ousmane Sonko da leen koy fàttali
te waxoon naa barki démboo njaay rek wala démb ci sama vidéo bi rek ni leen képp ku fi doon baykat xamal ni yaay doon millionnaire voilà képp ku fi doon baykat xamal ni yow la gaa yi di wër waxoon naa ko barki démb voilà te loolooy dëgg nañ ci bàyyi xel voilà àdduna kenn naxul kenn ku ci nekk la nga wute ci say xam la nga wuti xam la nga wute ci sa xam-xam boo ñëwee partagé ko nit ñi buñ ko dégloo danañ xam parce que àdduna bi léegi benn porte la moyen de communication dafa am moyen xam-xam yi am na léegi sa biir néeg voilà war la mën ngay gëstu lu bare loo xam ne ni boo waxee dara du ko dindi ndax lépp ngi ci biir internet bi ba pare nag nga wëlbatikuwaat di demaat ci ay mag ñoo xam ne ni fees nan dell ak xam-xam ñu lay gën a dolli lu am solo la waaye xam-xam léegi la gën a yomb waaye nit ñi dañoo bëgg lu yomb voilà waaye xam-xamu mbay moom képp ku ko am indil Sénégal da koo soxla voilà te xam ne Sénégal foofu la jëm chaque jour ñu ngi leen di junjit loolu parce que adduna bi foofu la jëm adduna daan dem ba toll foo xam ne kenn ku nekk sa bopp ngay dal voilà ay leblente nii man da su ma waxee danaan waxati na waaye xaalal gis nga ay leblente yii nii kenn ku nekk da ngay parce que boo xoolee léegi adduna bi ni muy déroulé da nga xam ne nit ñi kenn ku nekk fi mu toll nii yaa ngi protéger sa am réew kenn ku nekk yaa ngi def sa kémt lay kattan pour mënal sa bopp bañ a wéeru ci kenn yàlla suñu borom sax loolu la bëgg voilà yàlla suñu borom dafa bëgg koo xam day ñafe voilà koo xam day gëm boppam voilà fekkee da ngaa nekk ci ginnaaw nit nekk voilà kañ ngay dem doo mos a dem voilà dañ bàyyi voilà kon gis nga ko lu jëm ci wàllu monnaie bi sax tudd na ko xam nga point yi ñu tudd fële na ne dafa bari waaye dañ ci jukki ñun ay quelques points maanaam xoolal tey ji lu jëm ci wàllu monnaie bi yi ñu jàppoon nañ ni CFA moom mënuñoo tàqali ko moom daan naa wax ni maanaam français yi dañoo yàgg ak ñun voilà garanteel ñu sunu xaalis bi di CFA mais aywa bu Mauritanie mën a génn ci CFA voilà Maroc mën a génn ci CFA Sénégal mën naa génn ci CFA Maroc CFA lañ yoroon Maroc léegi dirham lañ yor boo demee Mauritanie xugiya lañ yor aywa ñooñu nan lañ def ba génn ci voilà te ñu ngay lekk ña ngay naan te Maroc tey jii France sax mën naa ne booy xool rewu ko voilà wala ku weddi lool rek duggal Maroc nga dem France lépp lu am France am na Maroc voilà Mauritanie nag xëy na voilà mais yàlla baax na voilà moo tax bu ñuy wax ni benn yoon ñii buñ ñu bàyyee ñu torox duñ mos a torox CFA bi buñ ci génne duñ mos a torox parce que bari na ay dëkk africain yu nekk fi yoo xam ne nii yoruñu CFA te ñoo raw ci Afrique réew yi neen raw ci Afrique bariwul voilà kon loolu dañ ci bàyyi xel moo tax point boobu tamit ñëw na ci Assemblée nationale bi tudd na ko muy lu jëm ci wàllu monnaie bi mais duñ jékki-jékki rek ñëw rek màbbal lépp comme ni mu ko waxee moo tax daal xam-xam daal a wóor voilà xam-xam dafa wóor ba maanaam gis nga xam-xam boo ko amee da ngay yàkkamti borom xam-xam taxaw posé la ay question ba nga gaaw tontu ci waaye boo amul xam-xam moom di wax lu kenn xamul comme Papa Djibril Fall tey jii voilà ban tëj lu micro moo ko def voilà yow jox nañ la avertise nañ la voilà ngay continuer bëgg di wax li loo xam ne yow dëppwut ak lañu voilà moo tax daal te yow sénégalais yi bari nee nañ yow bu doon sénégalais yi rek doo dugg foofu noonu assemblée nationale doo ci dugg bu doon sénégalais yeeg sénégalais yi rek yow assemblée nationale boobu noonu heure bi dana fekk doo fa nekk mais nag dafa am lu waral nga dugg fa voilà te yow xam nga li tax nga dugg fa waaye du sénégalais yi la tànn nga dugg foofu noonu loolu na leer voilà loolu moom na leer loolu sénégalais yi ñoo ko wax parce que yow da ngaa wàcc sa aw yoon da ngaa jëloon yoon woo xam ne ñëpp amoon ci yow yaakaar nga wàcc yoon wax loolu moo tax sénégalais yi yëpp wax di yàlla bari na ci ay sénégalais yoo xam ne neexatoo leen loolu moo tax loo wax déggatuñ ko voilà te tey gis nga buñ tëjloo sa micro yaa ko def voilà question yi nga posé nag gis dégg nga Ousmane Sonko tontu na la ci te leer na sa bopp moo tax Ousmane kenn du moom moytu leen ko seen professeur la ci politique maanaam mooy professeur politiciens yi nekk ci Sénégal yëpp comme neex ak comme naqari ngeen baal ma ci kàddu gi voilà ngeen baal ma loolu nag sénégalais yu bari ñoo ko wax dañ ne Ousmane Sonko moom mooy professeur politiciens yi voilà parce que tontu maanaam tey bu fekkee da ngaa posé say ay question tontu yi lay tontu day leer nañ dara du ci voilà manqué virgule te loolu mooy xam-xam te loolu mooy leader te loolu mooy professeur voilà ñu posé la ay question ngay làkk ay daadaa naan tey bi wala kii moom boo ko posé ay question mu tontu la ca tontu bu leer nañ boo xam ne day mel ni midi voilà ba boo fi jógee da nga xam ne kii moom
am na lu ko yàlla may ci wàllum politique voilà jàng rek wut xam-xam rek voilà bëgg sa am réew rek gëm sa bopp rek loolu la rek naxul kenn voilà teg ko ci rang yu jub rek suñ borom ànd ak moom ubbi am xelal képp kuy doxee nii suñ borom day ànd ak yow ubbi sa am xel voilà da ngay wax loo xam ne nii nit ñi sax seen dégguwaay du fa yegg yàlla dafa xarañ voilà moo tax jubal bii ñuy wax ne képp ko ci tënku doxalal tuuti rek léegi ngay gis loo xam wala ngay dégg loo wala ngay xam loo xam tey da nga jàppoon ni maanaam mën ngaa dund 50 ans doo ko xam moo tax def leen ndànk de attention de ñii fan jëm danañ fa yegg de te yàlla nañ fa yegg ñun loolu lañ bëgg parce que Sénégal heure bi dafa waroon a fekk ñu dépassé fii looluy dëgg ko waxal yàlla rek xam nga boo jotee génn dem ci ay réew da nga xam ne Sénégal tardé na boo génnul nag am na ñoo xam ne génnuñu mais dañuy def ay recherche ñu ngi xool tooguñu ñu ngi def ay gëstu voilà ñooñu xam nañ ne Sénégal dafa tardé voilà kan bu nu amee dirigeant yu mel nii caaxaanun chaque jour saa su nekk li ñuy wax ak li ñuy def yëpp ñu ko teg ci ay raay yu jub dañuy ànd ak ñoom kuy ne da ngay ànd ak ñoom da ngay ñaan tamit mission bi daal di egg fa mu jëm kat na suñu borom ndax bu eggee fa mu jëm sénégalais yi ñoo koy jëriñoo du ñoom dong ñoo koy jëriñoo bàyyi sénégalais yi de ñun ñëpp a ko jëriñoo du ceeb baa ngi nii bi mu wàññi ko ñun ñëpp a ko jëriñoo ciment baa ngi nii bi mu wàññi ko du ñun ñëpp a ko jëriñoo fer baa ngi nii bi mu wàññi ko du ñun ñëpp a ko jëriñoo noonu la mbir mi demee nag kon nanu xam ne am réew kenn du ko fawee waaw aw réew boo ñëwee ensemble moo tax assemblée nationale ba woon ak assemblée nationale bi xam nga wuute na fi mu toll ni assemblée nationale bu ne Ousmane Sonko nga fay ñëw rek maanaam daanaka mën naa ne nit ñëpp dañ cay focus kenn du xëy dem fenn dañoon topp am na ñoo xam dañuy maanaam ci assemblée la ñuy xëy dañuy xaar Ousmane Sonko ñëw ñu ngi yàkkamte xaar gars yi di poser ay question mu ciy tontu loolu yëpp lan la mooy xam ne am naa xam-xam jàng naa gëstu naa bëgg naa sa am réew loolu kese moo tax mu yegg si fii kan nañu gën a xam ni rek assemblée nationale bi daal mi ngi noonu voilà ña daw nag sénégalais yi nee na ñoo yay daw xam nga moom day cokkaas Ousmane moom day cokkaas parfois ndax dégg naa ko muy tudd naan am na ministre boo xam ne ñëwul te moom daanaka lu ñu dal ci wàllum pétrole bi yëpp moo ñu ko teg wax na dëgg xam naa ne waaw du ma ci jaar sax naa bàyyi noonu rek voilà comme moom daa junj rek te moom xam nga cokkaaskat la macha allah Ousmane Sonko kenn du moom c'est yàlla maye na ku xarañ la de moom voilà ku xarañ la macha allah billahi ku xarañ la te yàlla na yàlla xeb dolli ko xam fi mu jëm la ak gouvernement am yàlla na yàlla laf cat yàlla nañ egg fan jëm kat na suñ borom te danañ egg fan jëm ba Sénégal neex naataange même buñ ko dul fekkee sax suñu sër yeeg suñu doom yi buñ ñëwee mën a dund gu neex dund gu féex di yàlla lu am solo la voilà mais man rek maa war a dund maa yow sóoroo ay sët sóoroo dara jàpp suuf si di xotteeg lu ne nga maanaam daal si sa bopp rek sa bopp non voilà voilà kon assemblée nationale a ngi noonu wax dëgg yàlla neexoon lool vraiment maanaam daanaka mën naa ni vidéo Ousmane Sonko yi doo ci doyal surtout nag vidéo bi nga xam ne ni moom la Pape Djibril Fall di laaj ak di poser ay question boobu voilà lam ko tontu neex na neex goo xam ne ni maanaam kuy patriote rek dañ cee kontaan ndax da ngay xam ne kii moom ab élève la ci kanamu professeur am bii di Ousmane Sonko voilà te élève lay mos a doon nag ci kanamam voilà nongale yàlla dogal ak neex voilà bu dee lu jëm ci gouvernement bi ak information yi nga xam ne maanaam liñ naan gañ ngay lay na rek benn waaye jógee fee ne man am naa information ci gouvernement bi loolu jeex na loolu amatul fii moom looy wax nay leer lu leer nañ sos ak yu kenn xamul loolu jeex na te loolu dégg ngeen Ousmane Sonko day jeex voilà am naa information ci gouvernement bi nangam dama koy jaay nangam yooyu nga xam ne loolu amatul jeex na léegi kay képp koo xam ne yaa ngi wut xam-xam demal ci tubaab ya wala nga gëstu ji lu jëm ci wàllu mbay wala ñëw toog ci plateau yi faram-fàcceel ñu ko wala bu fekkee da ngaa nekk ab créateur koo xam ne yow da ngay créer da ngay indi loo xam ne Sénégal mën nañ koo xam nga du mel ni xam nga xale boobu nga xam ne ni créé woon na fi drone wala ak créateurs yi nga xam ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew ñooñu borom xam-xam yooyu nañ ñëw voilà su ko defee ñu participer ci réew mi wane seen talent voilà wane seen njàmbaarte bu ko defee xale yooyu leen Sénégal dem yoonam waaye di dóor ci góor maanaam politique boo xam da ngay dajale ay nit di dóor ci kaw yi nit
ak di leen sole ay t-shirt di leen neexal ak yu kenn xamul loolu jeex na xam-xam rek foofu la àdduna bi jëm voilà kon nañ ko xam voilà kon Mabouba Diagne sama waa ji xam nga samay vidéo yu bari dama daan wax naan Mabouba Diagne est-ce que am na bureau parce que sénégalais yi dañ naan Mabouba Diagne moom ndax am na bureau voilà bureau comme niñ ko xamee rek ci yenn ministres yi voilà nga xam ni maanaam buñ la dénkee ndombal tànk rek voilà ci sa bureau ngay nekk doo génn doo dem fenn say gars yi daal ngay jël teg leen ci terrain bi wala lay xew ca terrain bi yow soo yoon yow daal ci bureau bi yow information yi moom ci bureau bi la lay fekk voilà wala ñu la koy WhatsApp ak yu kenn xamul Mabouba Diagne nag day ministre boo xam lii mu def nii dañ koo xamul woon ci ñi fi jotoon a jaar ministre boo xam ni yow chaque jour yow doo tàyyi doo sonn macha allah nag macha allah yàlla xeb doole yàlla nga gën a voilà cawar waaye chaque jour yaa ngi ci terrain bi Mabouba Diagne foo tourné yaa ngi koy gis ci terrain bi mu boole koog na wax dëgg yàlla bëgg gi da nga koy gis ci yaram wi da nga koy gis ci kanam gi maanaam moom jëmmi boppam buy wax da ngay gis bëggu sénégalais gi ci ay waxam da ngay gis bëggu sénégalais gi ci aw yaramam ci terrain bi bëggu Sénégal parce que man li ma gëm mooy nit buñ la joxee poste boo gëmal sa am réew mooy da ngay def na gaa yi daan def rek man loolu laa xam mais nit buñ la joxee poste nga xam ni responsabilité la am na loo bëgg bala nga fi jógee nga xam ne boo fi jógee kaneen ka lay wuute ëllëg danañ kii fi jógee moom sa waay neexuta rempli moom remplaçant bii kii moom neexuta roy moom sa waay kii jàmbaar la kii moom nga xam ne kooku day ñëw bëgg a fawxa bëgg gën a def li Mabouba Diagne def xam nga loolu moo tax ñii bu nee 2050 macha allah mën nañoo romb foofu noonu ndax tey jii Mabouba Diagne fii mu nekk nii kaka fii remplacé ëllëg bu ñëwee dana bëgg a def lu fawxa le Mabouba Diagne def moo tax nag gis nga ko moo tax préparé sa gars yi nañ préparé bu baax a baax a baax xam nañ ñii duñu ay n'importe de ña leen di remplacé fii ëllëg danañ doon ñoo xam ay borom xam-xam lañ doon ñu sawar la ñu doon ñu bëgg réew mi la ñu doon ndax xoolal Mabouba Diagne léegi nag Mabouba Diagne moomu noonu wax na ca assemblée nationale bi daal ni voilà dégg naa sénégalais yi ñu ngi may wax naan voilà ministre bi moom fan mooy bureau nee na bureau mooy fële na la ca càmm ga bureau mooy ca àll bi bureau mooy ci kan xamul loolu gaa yëpp tàccoo ko salle bépp tàccoo ko macha allah ne la salle bi tàccoo nag ñun noonu lañ lay tàccoo maa la wax lii lañ soxla ñun dirigeant yu mel nii lañ yàkkamti woon parce que dirigeant yu mel nii ñoo nekk Maroc amul sàcc Maroc foofu sax xam naa kii bi day gën a gudd Agadir am na ko fa nekkoon ko xam joxoon nañ ko lépp pour mu defar Agadir mais gis ngeen ko ba mu defee ndako sul noonu ba léegi ba fii may wax ak yow nii mu ngi ci kaso ñoom caaxaanun voilà caaxaanun voilà nga xam ne ñoom tey ñoom noonu lañ fonke seen réew noonu lañ fenk koo xam maanaam poste buñ la ko joxee da nga koy respecté voilà buñ la tànnee ba jox la poste da ngay respecté peuple bi liggéeyee leen waaye ñu jox la poste nga dem jaaxaan di tukkee ka ñëw fu ne nga dem fa bureau bu ne nga déggal oto bu ne nga war ko wala place bu neex bu ne nga dem fa lekk lu ne maanaam yooyu dafa nekk loo xam lekk moom daanaka yaa ma gën a xam même boo nekkul ministre bu la neex mën ngaa lekk ginaar faqir yi sax ngeen baal ma ci kàddu gi bu leen neexee lekk ginaar aywa koo koy xam kee mën naa lekk mbaxal kii ñëw lekk ginaar ki lekk ginaar ak ki lekk mbaxal bu ñu dajee ci penc bi kan mooy xam mu ko lekk ginaar moo tax Mabouba Diagne day jàmbaar day kenn moo tax tey vraiment wax dëgg yàlla dafa dawloo yaramu nit ñu bare daan naa wax naan gis nga ñii nga xam dañ leen a fal ku mel ni Serigne Gueye Diop di joxe exemple ci ñoom ak ku mel ni Mabouba Diagne ñii poste yi ñu leen jox tey ji bu leen xëy dàq leen ñu delluwaat ci lii ndax lii lañ xam lii ñu nekk nii ñu jox leen ci poste moom lañ xam buñ leen ci dàqoon tey ci la ñuy delluwaat ndax loolu lañ xam moom lañ maîtriser moom lañ xam loolu wax dëgg yàlla moo tax waxoon naa ko fii samay vidéo waaye fekk koo xam ne nii moom ab ministre la yaa ngi de ministre dong la xam nga jël ko bëgg koo def ab tailleur yooyu dafa yàggoon ci réew mi ngeen baal ma voilà moo tax dara dawul dox jël nit teg ko foo xam ne dara la fa xamul voilà xam naa ni sax bari na yu bari yoo xam maa ngi gis ay audio yu may envoyé yoo xam ne ci ambassade yi nekk wala ak consulat yeeg yooyu noonu loolu man waxoon naa ci vidéo bu yàgg nee naa leen woon
consulat yeeg kii ambassade yi moom bu ngeen jëlee nit fii yóbbu ko foofu xamul dara ca dëkk ba voilà lu dul kër ga oto ba bureau ba da ngay fekk koo xam ne foofu yàgg da nga koy booleeg ñoo xam ne day maanaam dëkk ba mu dem nekk fa ambassade da nga ko fay booleeg ñoo xam ne danañ yàgg ca dëkk ba ndax dëkk boo dem am na fa délégué marché wala délégué boo xam ne day xam réew ma lool nga jël ñooñu toftal leen foofu noonu bu ko defee ñooñu noonu nekk ay nit ñu dëggu di leen jële ci seen bureau yooyu di leen dugal ci biir Sénégalais yi fi ñu nekk ñu leen di xool di leen gëstu ci lan lañ def parce que am na ci ambassade yoo xam ne nii bu ci mel ni ambassade Congo Guinée Bissau ak voilà Guinée Bissau ak Gambie mosoon na maa gis seen ambassadeurs yi noonu lañ doon def dañ doon xool ci seeni ndaw ci terrain bi nan lañ nekkee ci terrain bi lan mooy seen problème lan mooy seen jafe-jafe dañ leen daan dajale ci ay café ñuy waxtaan ak ñoom voilà mais mosuma gis sénégalais bu ko def mosuma koo gis man koo ko gis nga wax ma loolu tamit nañ ci jël ay matukaay bu baax a baax mais xëy na incha allah loolu yëpp dina ñëw voilà su ko defee rek wax dëgg yàlla kon assemblée nationale bi daal mi ngi noonu wax dëgg yàlla neexoon na trop Ousmane Sonko nit ñi bëggati nañ wax dëgg yàlla kontaan nañ wax dëgg yàlla xam-xam moom lu ñuy làmbatu xam-xam moom du ay pexe am réew kenn du ko yor ci taf yëngal voilà point par point lépp luñ la laaj lu nekk rek wax dëgg yàlla boo ci tontoo rek day nekk loo xam ne lu am solo lay doon te tontu yi day leer te wolof bi day leer nañ sénégalais yi nga xam ne xamuñu woon lan mooy politique assemblée nationale seen yoon nekku ci woon Ousmane Sonko tax nga ba gaay yépp di focus ci assemblée nationale bi parce que la ngay wax leer na te wolof yi leer na te yaakaar naan kenn du fi jóge naa Ousmane Sonko li mu wax te chaque jour nit ñi lu ñu gën di dox rek ñuy gën a xam seen réew nan lay déroulé fan la àdduna bi toll fan la gouvernement bi jëm te loolu wax dëgg yàlla am na solo lool bu leen ragal bu leen tiit ñu ngi seen ginnaaw ñu ngi seen kanam voilà la ma waxoon rek voilà deuxième pouvoir bi moom réseaux sociaux yi la voilà mu neex leen mu naqari leen comme mu neex ak comme naqari réseaux sociaux yi ñooy deuxième pouvoir voilà te réseaux sociaux yi kenn fayu leen voilà dañoo xam ne Sénégal ci leen bokk ñu bëgg a doxal Sénégal comme ñëpp voilà kenn ku nekk jàpp fa ngay jàpp la nga man ci côté yëpp nga indi ko ñu boole ko ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo te xam ne àdduna bi foofu la toll kan sama gaay 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi